بسم الله الرحمن الرحيم وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد والصلاة والسلام على أطهر روح وجسد النبي المصطفى محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه. mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen site bi Rafah TV rawatina seen émission bii di Kaddu Daara ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye daara yi daara alimul xabir Touba Sourah. ñu ñëwati fii tey ci beneen émission Kaddu Daara fii ci Ndindi Tawféex ci daara ji nga xam ne moom lañ wax daara Mahadu Abdul Qadim ci njiital Serigne Mor Sànqe di jàmbaar macha allah di ko xam ne fi ñuy jaaral ndaw ni jaar na fa jàng alxuraan ci njàng mu rafet mokkal ko mokk gu rafet man koo bind beq ko ay yoon bind kaamil boole ci jàng yi nga xam ne mooy xam-xam ba noppi wëlbatiku nag war a nag duggaat ci daara ji ngir jàngale waat li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala wërsëglu tamit alxuraan ji ngir jàngale ko ndaw ñi mu tijji fii daara incha allah ñu ñëw fii fas yéene ànd ak moom ci émission bi nga xam ne mooy Kaddu Daara xool daara ji naka la ko tàmbalee ak lu mu am bën bëgg-bëgg la am daara ji àgg fa incha allahu taala tey nag ñoo ngi fii ci Ndindi Tawféex ànd ak Serigne Fallou ci caméra bi incha allahu taala di wax mbokk yi nga xam ne ñoo safoo di seetaan seen émission bi di Kaddu Daara Rafah TV di leen wax ne ñoo ngi am mbégte contentement di jéggalu gëj gi nga xam ne moom lañ leen gëj a indi seen émission bi li ko waral mooy wax nañ leen ñun lépp ñoog daara ji lañ boole te njàngalam alquranul karim yi incha allahu taala moom lañ gën a féetewal te ci lañ fas yéene incha allah ba ilaa yawmi diin moo tax daanaka léegi-léegi daara ji du la may nga jukk léeg-léeg nag mu nga am forsa bu ndaw a ndaw daal di dem defi li nga xam ne mooy émission bi Kaddu Daara waaye ñoo ngi leen koy jéggalu bu baax a baax ndax nit ñi wax dëgg yàlla safoo nañ ko léeg-léeg bu ñu gisee di la laaj lu tax émission bi gëj am loolu xam ne loolu rek la dañ ko boole liggéeyu daara ji moo tax donte na lii boole nañ ko ci liggéey bi ndaxte wax dëgg yàlla alxuraan rek bu ñu jugee saa yu ñu jugee moom moo ñuy tax a jug ñu tax ñu ànd ak télé bi ñëw fi waaye di leen fépp fu waaye mën a nekk di leen wax ne ñoo ngi am mbégte bu baax a baax rawatina yéen ñi nga xam ne yéen ngi nekk États-Unis d'Amérique Espagne Italie fépp fu waaye mën a nekk di bàyyi émission bi di Kaddu Daara ñoo ngi lay am mbégte ci yow contentement baax di leen wax noonu la di leen gën a jàppale suñu télé bi mu jëm ci kaw ca kanam incha allahu taala ñu dem ba am ay télé mu yaatu fépp ci adduna bi fépp fu waaye mën a nekk di ko bàyyi xel incha allah suñu fàllu da nga may topp incha allah ci biir ñu dugg ci biir daara ji nga xam ne mooy Abdul Qadim ñu topp liggéey bi incha allahu taala بسم الله الرحمن الرحيم وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد والصلاة والسلام على أطهر روح وجسد. mbokk yi nga xam ne yéen seetaan seen site bi di Rafah TV rawatina seen émission bii di Kaddu Daara ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye daara alimul xabir Touba Sourah. ñu ñëwati fii ni ñu ko waxee woon rek ñoo ngi fii ci Ndindi Tawféex ci daara ji nga xam ne moom lañu wax Mahadu Abdul Qadim li tahfiz al Quran al Karim wa tarbiyat islamiyya ci njiital Serigne Mor Sànqe mi nga xam ne ni ñu ko waxee woon rek ab jàngalkat alxuraan la boo xam ne fii ñëpp di jaar muy doomi soxna yi ni ñu ko xamee jaar na fa mooy jàng alxuraan bu mu ko waree jàng teel koo mokkal bind ko beqi ko ci anam bu rafet jàng xam-xam wëlbati ko war nag desuwaat ci daara ji ngir yaatal li nga xam ne mooy téere bi ci doomi jullit ñi ñoo ngi ñëw fii ci daara ji nga xam ne moom la sanc incha allah waxtaan ak moom ci liggéey bi naka lay doxee ak ci yan tànk la daara ji di doxee dañ koy jox mu nuyoo bu nuyoo incha allah ñu woo benn gone mu ci ti ñu jataayab ci alquranu karim bu ñu noppee ànd ak moom ci waxtaan wi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokk yëpp yi seetaan site bi yëpp rek njiit yeeg yëpp rek ñoo leen di siyaare bu baax te siyaare mbokk yëpp di siyaare Cheikh Amadou Bachirou Mbaye mi nu seet si tey dalal ñu fii si daara ji di sant bu baax di xam ne moom mii tamit ñu toogal waaye jërëm moon jàngal alquran karim kon ñoo ngi koy siyaare moom Cheikh Amadou Fadal di siyaare suñu Xalil Mbàkke mi nga xam ne fa doon wattoo xam-xam di siyaare mbokk yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah jërëjëf ci nuyoo boobu
comme ni nga waxee rek ñoo ngi nuyu mbokk yooyu mu wax di suñu waajur ak suñu sëriñ macha allah sëriñ Fadlu Mbay Kurus macha allah ak Cheikh Mouhamadul Khalil Mbacké ñoo ngi leen nuyu baax di leen ñaanal sama borom subhanahu wa taala yàggal leen fi wéyal seen i cër sàmmu leen ba liggéey bii ñu liggéey ci lislaam yàlla defal leen ci kawe seen njort barke Cheikhul Khadim incha allah xam naa dañuy woo kon incha allah ab gone mu tijjul ñu jotaay bi rek ñu ànd ak sëñ Mor bu noppee ci waxtaan incha allah bismillah sëñ Khadim bismillah. a'udhu billahi minash shaytanir rajim. innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu ghafurun shakur. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله كان بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم ما شاء الله. صدق الله العظيم ما شاء الله. بارك الله فيك sëñ Khadim ci alquran jooju mu yëkkati tijjee ko jotaay bi ak aay yu am solo yooyu nga xam ne macha allah day soññi képp koo xam ne ñu ngi lay ñaan sama borom yàlla def la mag def la magum lislaam yàlla aar la sàmm la ba nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy aar téere bi barke alquran karim macha allah sëñ Mamour ginnaaw bi ndongali ibee jotaay bi ñu bëggoon a laaj sëñ Mamour lan mooy jaaruwaayam ci wàllum njàng alquranu karim ak ci wàllu xam-xam macha allah. koy jërëjëf Cheikh Amadou Bachir. loola yaakaar naa ne fàttali woon ko waaye lu tuuti lan waaye yëg nañ ne bi ñu yóbbu daal feneen foo xamante ne xëy na bu ñu fa demee njàng mën nañoo perte boobu fekk woon nañ si ndaw daal ne dañuy jàngi wala moom yàlla teel ñu soo dimbale si loolu lan nu boole woon ak Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbaye moom kurus jox ñu ko sa jamono yi 2000 ñu fekk ko muy doog a sanj sa Touba Sourra ga nga nekk ñu nekk fa mu dalal ñu bindal ñu sa alliwo ñu jàng foofu la njëkk a jaar si ay jàng alxuraan fa la ñu yàlla dimbalee tamit fa la ñu jàngee alxuraan mokkal fa beq fa bind fa kaamil ba jox ko ko mu yóbbu ko jox ko Cheikh Bachir moom Serigne Fallou mi ni boole woon ak moom nga xam ne biñ ko it sëñ bi dañoo bindluwaat beneen kaamil sax nga xam ne dippi daara ja mën na ne yàgg nañ fa lool it moom daara Serigne Fallou jooju ndax nekk nañ fa ab diir jàngale fa lu yàgg comme li nga xam ne léegi mënee su koo am lu jafe la pour nga am ko si donga daara yi mooy nga jàngalu donga mu toogal la fa ay ati at ngir jàngaleel la loolu lu jafe la loolu nag yàlla dimbale woon na ñu def fa diir boobu bind fa kaamil di fa jàng sa xam-xam bu xaw a kii yom yàgg dip boobu tamit leen bëggaat ne dañoo bëgg yokk suñu xam-xam daal loolu moo nu boole it ñu demaat sëñ Bach ma nu boole woon ak Cheikh Amadou Fadal jooytuwaat ko ñu boole woon ak sëñ Xalil Mbàkke moomu macha allah ñu nekkaat fa ab diir tamit jàng fa xam-xam lu xaw a yàgg tamit bi noppee nag leen walbatiku
daal di nekk si liggéey ba léegi daal ñoo ngi si alxuraan ba léegi daal ñun mosuñoo génn daara daal. macha allah waaw. tabaarakallah macha allah jërëjëf macha allah ni mu ko waxee noonu dégg ngeen ko fi nga xam ne fa la doomi daara yi jaar rek fa la jaar jàngal Qur'an mokkal ko beqi ko bindi ko kaamil ñaari yoon macha allah tàmbali njàngum xam-xam ci daara ji ginnaaw nag mu dem ci Sëriñ Xalil Mbàkke macha allah ñu koy nuyu baax di ko ziar di ko ñaan sama borom moom tamit yàggal ko fi ak Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ne moo la jàng alxuraanu karim ginnaaw bi nag ba mu fi jógee nag ba mu noppi ci jàng alxuraan ba léegi mën nañu wax ne boobu ba léegi mosut a jógee ci daara desaan di ngeen wax yàlla moom macha allah ni xale bi doon jàng rek summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina ñi nga xam ne yàlla moo leen sàmm yàlla moo leen tànnal boppam xam nga nekk tuut tànk mën a nga xam ne tuut tànk bari dañuy bëggum foox moom mu yëg ne moom daa war a jàng ba yàlla def la ko ci ndam li mu am alhamdulilah di ñaan yàlla na ko ci yàlla yokk ba ak njabootam taabu ko ci bala ciy tële barke alxuraan karim macha allah ginnaaw bi nga jàngee xam-xam ba noppi sëñ Modou ñu bëggoon a xam incha allah ci ban jamono nga tàmbalee jàngale alxuraan ci ban jamono nga seetlu ne tàmbale nga jàngale alxuraan. waaw koy jërëjëf Cheikh Amadou Bachir. xam naa duñ jàpp date bi dëgg-dëgg. waaye xam naa du weesu ay 2020. déggal 2017 yooyu daal. 17 18. macha allah waaye diggante boobu yi ñu koy tàmbali yi dañoo jugoon dem Ndakaaru. si benn daara internat. doon fa jàngale fa leen jàngale yaakaar naa ne war nañ faa am ñeenti at. foofa yi yàlla dimbale ñu fa am nañ fa ay xale yu wattu alxuraan foofa ñoo xam ne suñu loxo leen jaare macha allah loolu ñu sant si jàll bu baax bi ñu fa jugee it am fa ñetti at ba ñeent. si leen doog a ñibbisi Touba bi ñibbisee Touba teewut tamit ñu samp daara. waaye nekkoon nañ Gédé fu naan maam Serigne Boussa. foofu it war nañ faa am ñetti at. gën ngaa gàtt daal. ginnaaw bi ñu jugee foofu it si maam Serigne Boussa leen jaar fa Gédé am nañ fa ab diir. jàngal nañ fa ay xale yu wattu alxuraan suñuy loxo ñoom it. ginnaaw bi ñu fa jugee nag moom delluwaat nañ fu naan Cees it. foofa benn weer lan fa am. waaye booba ñoo ngi amoon yéene. ngir gëstuwaat njàngale ak daara yi ni muy doxee ngir buñ sampee daara mën a dox. ñu jaar Cees am nañ fa weer. jóge fa jàllaat Dakar sama benn mbokku taalibe bi moom it. am naa fa xam naa diggante bi ni tabaski laa fa dem màggal nag laa ñibbisi. macha allah bu ñibbisee nag foofu laa toog si kër gi. jàngeen nañ ci macha allah liggéey bu ne bala nga koo def da nga koy jàng moom ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba mokkal ko rek jékki-jékki wul rek samp daara kon loolu ab soññe la ci gone yi nga xam ne léeg-léeg dañuy jógee ci daara rek sëñ daara di leen jàngal ba jàng ñu jékki-jékki jóge fi rek ne dañuy samp daara am moyen nu mën a luyee kër dem luyee rek ne dañuy jàngale. loolu bu lee yàlla dimbaliwul mën ay jafe-jafe yu bari mën na laa gaar ci daara ji te doo xam noo ko lijjantee. te macha allah kon li tax daara ji diir bu ndaw bi mu ko tàmbalee am macha allah ak ay résultats yu bari li ko waral mooy jaar ci ay loxo jàngale fa ab diir ba mokkalal fa ay gone te defu ko ci benn barab defu ko ci ñaar doog a wëlbatiku noonu ñu sampe daaray boppam loolu moo ko dimbale ci liggéey bi macha allah sëñ Mor daara ji léegi ñu bëgg a xam ci ban année lañ ko sampoon bu dee incha allah bàyyi ko xel. waaw samp gi xam naa damay jàpp ne. maa ngi ko sampoon si weeru tubaab. 2019. laa ko sancoon. xam naa boobu si weeru mujj sax. 11e mois matoon na ko si 11e mois bi. booba ñaari fan dañ am si weer woowu. si laa ko sampoon. Rabiul Awwal la tolloon si gàmmu it si laa ko sancee woon. sanc gu doy waar sax moom it. moom it sanc gu yéeme. xam naa bu ñu si accès rek. tabaarkalla leer incha allah rabbi. ginnaaw bi nga xam ne moom sànc boobu léegi ñaata at lay tolloon. ñetti at rek fi mu ne moom si lay toll. moom ñetti at ci lay toll macha allah ñetti at la toll. tabaarkalla daaj bi nga ko sàncee ci nan nga ko sàncee woon da nga koo sànc ñëw rek tàmbali comme yi ñu wax ne daara internat wala ngaa ñëw wut ay xale ñu yaraane wala ay jàng nit ñi bi nga ko tàmbalee ci ban tàmbale façon nga tàmbalee daara ji. waaw kay xam naa bi ñu koy sànc bi ñu nekk Gédé. ku naan sëñ Saliou Cissé. moo nu joxoon benn rakkam ku naan Fallou Cissé. Fallou Cissé macha allah andi woon ko sa Gédé. fa lañ ko tàmbalee jàngal ñoo ko dalal baa foofu. di ko jàngal ba mu wàcc. ginnaaw lañ jógee si maam Serigne bàyyee ko fa. ba ñu ko fa bàyyee tamit ñoom kóolute gi am sa ñun. ñu fekkaan ñu Cees. andil ñu ko te booba weer laa fam nga xam ne maa mujj gi dañ ne ma daal yaag mooma dëkk nga xam ne fu ma jëm maa ngi moomay ànd. nga xam ne ngoon gi may jógee Cees si guddi di dem Dakar fa ma jëm maa ngi mooma ànd. ma boot saaga ma boot sama saag. ñu ànd ba nekk Dakar. bi ñu nekkee Dakar it bi ñu ñëwaat Touba. ñoo àndal ñëw Touba. macha allah ñu ñëwee Touba nag si moom laa tàmbalee sanc daara ji. sanc bi it
lu bett la ndax damaa màggal si woon sax ngir bëgg delluwaat foofa waaye damaa ñëw rek daal ne daal xam naa du ma dellu toog bu ma ñëwee nag laa toog si daara ji man ak moom rek may lijjanti fu ma mën a def daara ji booba mu xaw maate lool xaw a jafe lool sax war naa ba sonn lool heure bu ma xëyee daal damay koy jàngal ma yeewoo fa yor maa ngi moom ñu jàng 8 heures ma pause moom mu jàng man ma dem wuti kër gu ma mën a nekk waaw nag fekk na lii lépp amagu fi te boobu yéen a ngi ci kër gi waaw te boobu ñu ngi si kër gi ana booba kenn nekku fi ñu dem bu ñu demee ma wuti fu mu nekk ma wutee ba sonn ñëw awma si laa dem ba jumaa yi Sëñ Ibra ji ñuy wax benn mbaar mu fa nekk daal ma ne naa toog fii rek wakkilu si yàlla ma demee laa wax ak mbooloo ma fa nekk lijjanti ba yor ñooy lijjanti ba xam ñaa yor foofa ma dem sa mbaar ma tof di jàngale waaw nga xam ne maa ngi moom rek xëy jóge fii dem foofa jàng ba géey ñu ñëwaat ñibbisiwaat tëdd nga xam ne moom rek laa yoroon si dong bëggu ñu dellu ginnaaw loolu moo waral sant gi mu metti lool ci la nekk sa mbaar ma ba benn dong fekk ñu fa ab jàng ñibbi muy ñaar da ñett dem ba mu yàgg ñu far fa jóge daal di ñëwaat fi am mbokk mu joxoon ab barab sax la ñu joxoon moom foofu yi dafa metti maanaam daal lépp dafa metti ba ñu dëgg si kër gi ndax barab bi mu ñu joxoon dañu ko joxoon ngir ne daaraa ko tax a jug bi mu ñu waxee ne daaraa ko tey tax a jug bi ñu jugee sa mbaar ma ñun nee nañ ko mbaar mi moo nu gënal sa kër ndax nekk suñu liberté bopp moo nu gënal nekk loo xam moomuñu ko ci lañ jugee sa mbaar ma nag mun a ñëw fii moom soxlawuma fi dara yàlla dogal ñu ne fa ba résultat yi tàmbalee dox ba daara ji tàmbali yéeme lool mu nangu barab ba da nga nangu damaa génne ak guddi leen ma génne ay 23 heures xanaa boobu ab sereetu mbaam laa àbbi si koñ bi ngir sëf si bagage ngir dem feneen fu mu wuti fu ma nekk te boobu amaguma ko woon si guddi gi ñu dem ma aalama benn saal fa laa ne ab diir ma fa nekk it bu ma demee ba tabaski jëmmi tabaski laa ñibbisi waat si kër gi ma ñibbisee rek laa ne man daal du ma delluwaat bu ñibbee tabaski xam nga xale yi bu demee tabaski bu ñëwee dañuy jaar si kër gi ñoom ñëpp ba ñëpp daje ñu doog a dem daara ji boobu dara néew fi mbaar mi yëpp néew fi ma xam ne naaj wi car gi lan daan dàkk bu ñu jàngee ba naaj wi ñëw ñu wàcc bu ngoonee balaa ñoo dugg leen di bàyyi ba car gi ñëw ba yegsi ñu doog a toog jàng xam noonu lañ doon jàngale diire yàgg yàlla dimbale ñu amaat as tuuti taqale as tuuti daal ba fi ñu toog nii daal ñu koy gis mbaar mi nii ba léegi sunu man-man ak sunu doole moo ko yeggale fii subhanallah waaye kenn ku si def àllam amul waaw barakallahu fiik ndeysaan yaakaar naa mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan émission bi di Kaddu Daara war nañoo yëkk coono yi nga xam ne jàngalekat alxuraan yi moom la ñuy dund ndeysaan njëkk-njëkk gis daara mu mel na mu war a mel mucc ayib lool nga jël sa doom indi fa ñu lay jàngaleel sëñ daara bi coono yam daj laataa muy taxawal daara ji billaahi alladi ñu bari xamuñu ko da ngay dégg li mu wax coono yii yëpp dañ na ko benn gone nga ànd ak moom ay waajuram wóolu na ne la yow lañ ko jox ngir nga jàngal ko xam nañu amoo bara waaye ñu ne la foo jëm àndal ak moom nga ànd ak moom lu muy metti yéen ñaar nuy nangu yéen ñaar nga wër lii yëpp yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko li ci gën a doy waar nag mooy léegi li xew ci jamono ji ñu bari léegi daanaka li nga xam ne mooy wor dañoo mën a wor bokk na ci yow nit ki nga jàppante fekk ko mu nekk ci loo xam ne ngir jàngale alxuraan nga jox ko alal pour mu jàngale fa alxuraan ba yëfee jëm kanam nga nangu ko jëlaat jël ko jëf say fi bopp dafa am ñoo xam ne alxuraan ji dañ ciy dugg commerce déedéet sëñ daara yi nga xam ne téere bee leen ñor ñu ciy jàngale ñoom defuñu ci dara lu dul dañuy jàngale te yàlla tax li leen ciy fekk nii di leen dab xéewal gu bari gii yàlla moo leen ko jox te loolu mooy wal aqibatu lil muttaqin téere bi ku ci sax yàgg ci lépp luy teraanga àdduna ak àllaaxira borom bi subhaanahu wa taala dana la ko jox kon yii nga xam ne moom lañ nekkee jëru ko waaw léeg-léeg sax nga gis koo xam ne da ngay luyee kër mu la koy luyee lu cher jàpp ne dafa am xaalis internat am na xaalis moo tax waaye déedéet ñii wut jamono moo laaj internat rek jamono man ku ma fekk fee may jàngale sëñ moom moo xam na ko ñu bari xam nañ ko lu mat nangami xaleen fa te ñoom ñëpp kenn fayu ci dañuy jàng nii lañuy def tey ji bu yàlla doogaleen tey ji ba daara ji dem ba romb foofa ñu ne dañuy fayu ku fekk da ngay jàpp ne man teraanga àdduna ak àllaaxira laa toog waaw ci laa toog mooy téere bi waaye li ñu ko yaakaare mooy li nga xam ne mooy diisal poos ak nii dalak ceeb wallahi alazim teewu ci sëñ daara yi teewu ci sëñ daara yi te lii mu wax rek wax dëgg yàlla wane na ko koo xam ne yow bi ngay tam bi mu fii mu mujjee rek bi mu fiy toog da doon dàqu ker day xaar ba kër gi génn mu toog jàngale bu naaju ñëwee mu wàcc bu ngoonee bu kër gi génnaatee mu toog jàngale ba jant bi so ba tey yàlla dogal mbaar mi gis nga ko tey ji mu góorgóorlu ba fexe ba sampal ko boppam
ak dongay te macha allah barke rek incha allahu taala wax dëgg yàlla moo tax nañuy am cofeel ak yërmande ci sëñ daara yi rawatina yow mi nga xam ne da ngaa joxe doom am loo xam ne yaa ko sàtt sa bopp war koo joxe ci daara ji nañ ko farlu nañ fexe ba loolu bu mu manqué daara dañ fa war di indi loo xam ne daara ji teguñu ko waaye li nga xam ne ñoo ko tegook daara ji moom dara waru cee manqué métti woon na jamono yoo xam waaye dana du delti ginnaaw ndax dafa wakkilu ci yàlla borom bi subhaanahu wa taala kenn du wakkilu ci moom mu lay wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh yàlla ku ko wér sa bopp xamal ne doy na la sëkk atama ak keneen kon nag alhamdulilah nañ ñëkk ci téere bi rek kon dégg ngeen daara ji macha allah li mu ko waxee noonu si Mamour ginnaaw bi nga tàmbalee yàlla dogal kon daara ji ak si ba fii léegi daara ji saa bi ci ban tànk ngay doxee ngir mën a jëmale kanam liggéey bi waaw Cheikh Amadou Bachir loolu de mooy yéene ji rek ak fexe ba tënk programme yoo xam ne dana tax daara ji gën a jëm sa kanam macha allah ndax day liggéey boo xamante ni comme si nga fas yéenee def sa dund gépp moom lu gën a am programme buy tax mu jëm sa yoon wa rek macha allah si loolu la nekk waaw ñun moom ñoo ngi si yoon wi samp ko donte nag léegi-léegi mën nay xaw a xorom lool sax waaye nag daal ñoo ngi si yoon wi daal samp ko si programme yoo xamante ni am nay sart am na yoon macha allah ku ñëwit dees na la ko wax boo sa jaaree nangoo jaar mën a ànd ak ñoom macha allah waaye jëm programme bi lépp moom du dara lu dul bëgg a liggéey si yàlla rek liggéeyal si yàlla bu baax te liggéey si xale yi ngir diini nekk si ñoom macha allah ngir a jooju rek leen am tabarakallah mooy wane daal kon daal daara ji daal moom waajur bu ñëw rek dañ la wax ni ba daara ji di doxee waaw boo mënee ànd ak moom boo mënu tamit du tax daara ji mu téel a jàngal la waaw macha allah tabarakallah alhamdulilah daal léegi nag moom lii daal sëñ daara yëpp mën laa daal léeg-léeg nga wax ak nit ba noppi mu nangu sarta ya dem ba ci biir nga jël ko nga dem ba ci biir mu bañ léegi yow ngant dikkal ko ndeysaan amatoo sañ-sañu dàq xale ndax dàq xale bi wallaahi dem mi téere bi ngay liggéeyee tax macha allah moo la ko digalu loo tax daal lu bari it man nga koy gëmm di deewaale ak moom di ko liggéey ngir xale bi am xam-xam léegi-léegi tamit xale bi toll la foo xamante nii du toog mën a bàyyi macha allah tabarakallah barakallahu fiik ndeysaan dégg nga ko ñu wax dëgg yàlla lii muy wax da cee yaru moo tax mu mën ko muñ ndax xam nga ne donga comme yi ñu xamee boo jaaree ci jàng moo xam ne boo xëy suba bala ngaa ndékki da ngaa yalwaani boo añee bala ngaa añ da ngaa yalwaani bu reer jotee bala ngaa reer da ngaa yalwaani lépp loo war a def yaa ko wutal sa bopp boo demee ba tamit gisoo ko tamit da nga koy mën a muñ moo tax daanaka macha allah wax dëgg yàlla nitu daara yi ay jàmbaar dëgg lañ te kenn mënu koo xam lu dul ne nag da ngaa fekk seen lu baree bari waaw rawatina ñi nga xam ne ñun dañoo xamante ak ñoom ci seenum njàng ak yëpp ba fi ñu toll nii da ngay yëg coono yoo xam ne dañ nañ ko ngir lépp loo xam ne bëgg lu baax dong la waaye wax dëgg yàlla li gone yi def lépp mën nañ ko bu leen neexoon bañ tollee ci jàngi métier ne damay jàngi métier buñ jàngee métier man ko ne seen morom du leen ko dàq ndax xel mi yàlla defal na leen ko te ñoom ñoo gën a xereñ ku dul ñoom ñoo la gën a xereñ ñoom dongay daara yi te wax dëgg yàlla loolu ma ko waral kon dégg nga daara ji macha allah mi ngi doon daara jàng noonu ñëpp ñoo ngi koy wax ba képp koo xam ne ab jullit nga bëgg sa doom jàng wax dëgg yàlla mën na liggéey bi te ndaw la sawar na ci wax dëgg yàlla am na yoo xam ne mënu su ko wax waaye wax dëgg yàlla bés bañ koy xam niñ ko xamee woon ba léegi nii lañ ko xamee ndaw la loo xam ne teel naa fonk am njàng teel naa fonk ak jaamu yàlla macha allah te ba boobu léegi ci la nekk nii ba tey yaakaar naa ku ko jox gone moom ku ne pour mu jàngal ko te yàkkamti woo li nekk ci moom dana ko ca def ba te bu delloo ci ay mbokkam incha allah ay mbokkam kenn du ko ñee tabarakallah bi sëñ Mor bi ngay wax sëñ Mor waxoon nga tudd xale boo xam ne dañu la ko jox nga xale boobu nga daan ànd ak xam ne yow foo dem mu dem fa léegi ana gone googu moom sëñ Fallu ndeysaan moom mujj na mokkal alxuraan ndeysaan alhamdulilah ba tari te loolu nga xam ne diggante bi nga xam mooy diggante 2019 ak léegi waaw macha allah na si alxuraan ba mu mokkal si bind na fi beq na fi lu bëree bëri sax ba xaw a sori ba xaajaloon fi léegi nag xam nga dong rek léegi-léegi moom day mokkal rek ñu yaa di jël yóbbu tabarakallah loolu bokk na si tax ma xaw a kii waaye moom mokkal na alxuraan ju wér ñu yóbbu ko fa ba Saalum mu daat fay tari ab kaamil tabarakallah bi ñu koy téeli jaar na si sëñ Fallou mi nu doon jàngal sëñ Fallou Mbaye moom jaar na sa kër ga mu laaj koy barab mu tari ko mu ne ko yow de yow mokkal nga alxuraan macha allah bi ñu koy téeli sëñ Fallou Mbaye kurus moomu Fallou Mbaye mu mujj di jàng alxuraan sa ay loxoom moo ko doon téel moo yenn mbokki taalibe foofu Saalum man déw ma woon sax
wax dama leen woon mënumaa xëy bàyyi ay daara yi tëj ko ngir dem Saalum ngir benn xale te wàcc fukki xale macha allah loolu ma waroon déw ma boole kooku Sëñ Fallu Mbay muy tabaarakallah Sëñ Fallu macha allah tabaarakallah kon dégg nga ko noonu ñu ko waxee noonu Sëñ Fallu moom nga xam ne yàlla dogal na ndeysaan daara ji moom tabaarakallah waaw rafet na ci njort daal barke dina fa am insha allahu taala rafet nañ ci njort loolu ndax wax dëgg yàlla jaaruwaay yee tax te muñ na ko waaw te muñ na ko ba tey jii fii mu toll ni mën nañoo xam ne moom neex na ak moom ndax gënoon na metti waaw barab boo demee ba nga xam ne ba ngay jàngale yow doo nga yaa fi nekkoon ak sa yaay amoo ku leen toggal amoo ku leen te mënoo dem di laaji ci àll ba ndax ñu bari daanaka du moom sax waaye xam nga léeg-léeg nit dana toll foo xam ne da nga koy def ngir suturaale say waajur waaye da wax dëgg yàlla moom tëliwut génn yalwaane lu mu lekk tëliwu ko moom loolu mën na ko waaye nag wax dëgg yàlla mi ngi nii tey ji macha allah wax dëgg yàlla lu baree bare mën nañoo wax dañ na waaw tabaarakallah buñ fi toogee tuuti danañ ñu tegal palaatu ceeb boo xam tabaarakallah nga xam ne moom la ca war a dem lépp dem na ci macha allah kon wax dëgg yàlla lekk lii du dara daal lii daal moom nees koy waxee daal du dara lii liggéey bi daal mooy lii mii nii mu def nii nekk ci daara di jàng alquranu karim macha allah gis nga Sëñ Fallu moom mokkal alquranu karim ba yeneen gone nekk fi te leer na ma ne balaa yàgg danañ fi dégg ci daara ji ay kaang yu fi bàyyi ko te man na ko xam na yoon wi mu koy jaaree te ànd na ceeg laabir macha allah léegi suñu moo ñu bëgg a xam daara ji léegi nag wàllu njàngale mi ban programme bu ñu xëyee bi set bis yi naka lañ koy séddalee ci semaine bi yan bis la ñuy jàng ak bis yi ñuy jàng waxtu wan la ñuy jàng ba yàlla dogal insha allah waaw ko jërëjëf Cheikh Bachir macha allah waxtu bis yi ñu jàng moom mooy bis yi sëñ daara yëpp di jàng rek samedi ba àllarba tabaarakallah waaw samedi ba àllarba nii ñëpp di jàng yi dañuy jàng waxtu fajar fajar gi dañuy yeewu 5 heures 6 heures 7 heures 8 heures dañuy wàcc ci dallu macha allah foofu nag secret bi sa amaale mooy jàng ñibbi yëpp dañ jàng si ñi sori ñëpp ni jàng si fajar maanaam ñi nga xam ne seen jukki sori na ba tool diggante bi ñëpp a jàng si fajar macha allah nga xam ne fajar gi mu yeewoo di seen waaju ñu ne wala xale yi ñëwal seen ñëwal seen bopp loolu doy waar la nga xam ne ñoom ñoo ñëwal seen bopp loolu waaw duñ tegg te loolu nag du sart loo xam ne man maa ko teg waaye ñoom ñoo bëgg a jàng seen bopp bëgg seen bopp waaye loolu nag dafa am secret bu sew bu si nekk sa sëñ daara muy fexe ba xale bi di teel a wàcc heure bu yëgalee rek na wàcc loolu day tax ñoom ñëpp ñu bëgg a jàng si ngir bëgg gaaw wàcc fi mu ne ñoom day léegi nga jàpp ne bëgg jàng bi moo tax waaye léegi am ñoom ne bëgg teel a wàcc mooy na xam moo xam ne moom la ko war bu ko defee day jóge fa moo tax ñuy teel a ñëw waaw léegi nag suba lañu jàng bu jàng 8 heures ñu pause ñoom ñu ndekki ji ñi fi dëkk moom toog ndekki ñoom dañu tëdd nelaw ba 9 heures et demi macha allah ñu yeewu ndekki waajaat 10 heures daanaka ñu ne si daara ji sax ñoom bu ñu xëyee ñoom duñ jàng suba ndax daanaka bu ñu jàng ay ñaar fi jàng wala ñett bu dee jàng ñëbbee tamit daanaka ñi ijjee yooyu daanaka ñooy jàng suba yi bu ñu xëyee ñi si des ñëpp dañuy bindi waaw dana am alluwa ak daa si seeni bind ñoom ñëpp ay bind muy jigéen ak góor ñëpp si alluwa ak daa ji seeni bind macha allah loolu seen leen tàggat ndax si loolu la leen tàggat waaw léegi buñ toogee ba 10 heures 11 heures dana andi seen i mbind ñu topp mbind yëpp li leen war a wax ñu wax leen ko sax bu noppee bo ineeree ñu ñibbi tabaarakallah bu demee nag bu 3 heures danañ gontaat ñëw bu ñu gontee ñëw 3 heures 4 heures danañ jàng ba 5 heures macha allah 5 heures 6 heures dañuy wàcc 6 heures fekk li nga war a def lépp def nga si ñoom ba jox leen seen bind ban jàng ko ba xamaale ko yóbbaale ko seen kër nga xam ne bu ñu yeggee ko jàng guddi waaw yow tar faire nga jàng ko seen kër bu ñu ñëwee fa dañuy ñëw rek tari léegi 18 heures fekk ma wàcc dallu am na ñoom nag ñu fi mokkal ne jàngal ay téere xam-xam leen ko jàngale boobu heure ba timis gi nag la ñuy duggaat jàng marax macha allah jàng marax mi tamit tënkuñu ko si waxtu gudd ndax marax moom daanaka lu solos njàng ay pour ñun moo tax fu noo déggee rek dañuy pause ñu daal di julli reer rek gaaw dem tëddi nga xam day teel a tëddi moom léegi 9 waaw gën ngaa guddee tëddi moom 22 heures la gën ngaa guddi waaye li si gën a teel 9h30 moom day fekk ñëpp tëddi macha allah loolu rek mooy ngir teel a yow gi loolu rek mooy suñu programme macha allah barakallahu fiik wax dëgg yàlla yow mi may seetaan te bëgg sa gone jàng alquran ju set ànd ko bi yar mën koo bind mën koo tari bu rafet dawal nga ñëw fii ci mahadu Abdul Qadim bu ñëwee insha allahu taala fii moom nekkul loo xam ne des la koy rafetal te rafetut niñ la koy rafetalee rek loo ko jàppee rek jàppal ne am na lu ñu la bàyyil kon macha allah daara jàng nu internat la ci képp koo xam ne da ngaa sori bëgg sa doom di jëf jànge mën na fee féete nga li nga warloog daara ji ko koy def incha allah ku ko def rek bu soobee yàlla dana am ndam dana jàng alxuraan dana ko mokkal danañ ko yar ci yarub diine li mu war a jàng dana ko rawatina ci njàngale mi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim tëral tabarakallah kon daara jàng Mam Mor daara ji ginnaaw bi nga ko tàmbalee léegi est ce que yaa ngi am ay résultats yoo xam ne daara ji mi ngi koy jur ci xale yi yoo xam ne gone yoo xam ne ñii tàmbal na ñoo wàcc masalan ñi fi gën a nga xam ne am na ñoo xam ne sore nañ ba wàcce wala am na ñu mokkal ci ginnaaw kii diir bi ak fii ak ñetti at yi waaw jërëjëf Cheikhoul Bachir waaw loolu yàlla def na si tawféex lool alhamdulilah ndax fi mu ne am na xale yu wattu alquran
am na xale yi tamit yu fi wàcc. am na ñoo xam ne ñoo ngi si yoon yi. ci diir bu gàtt bi nga am na ñoo xam ne mokkal nañ ci. waaw macha allah si diir bu gàtt bokkut ak Fallou Sëñ Fallou moomu. waaw bokkut ak Sëñ Fallou moomu. am na ñett yu fi yàlla ñett ñoom wett fi alxuraan. xanaa ñooñu bi ñëw dañoo wàcce. de wàcc woon wax dëgg yàlla kenn su ñu wàcc fi jëlewuñ sax ak wàcc. macha allah. ndax kii si gën a tuuti rek bi mu ñëw fi mu tolloon noonu wan xale mi la tolloon moom. noonu wan xale mi la tolloon. waaw tabarakallah moom xale la. jigéen la it. yàlla def mu wattu moom it mu wattu alxuraan. macha allah ñoom it foofu danaa fa jàllale benn kàddu bu sew. mooy ki ma leen joxoon. mooy fi ma doon jàngalee Dakar bi ma jugee Touba rek fi ma njëkk jàngalee Dakar. ñaan ko Maxtaar Silla. Maxtaar Silla ndeysaan ñaan suñu borom dolli ko yërmande ak njéggal. amiin macha allah amiin moo leen fi andi woon ay doomam lan. bi mu koy andi it. bi may woo damaa woo ne ma dafa am xale yu ma la bëgg a andil. ma ne ko man de ab néeg amaguma ko bay am fu may jiwale xale. mu ne ma loolu sama yónnee wu si. gone yaa ngi ñëw. wallaay gone yi daal ñu ngi ñëw man daal fi mu ne maa ngi waaj. nga xam ne man damaa wax ba sonn mën a ay jigéen am na si ma ne kon nag jigéen ñi téye leen bu dee góor ñeman na tumuraanke. waaw mu ne ma déedéet sama yónnee ko si nan def pot sax di yelwaane. moom ndeysaan doog googu la àndoon ak man. nga xam ne damaa jékki-jékki rek xëy mu woo ma. ne ma maa ngi ñëw man damaa jàpp ne sax damay nax. te boobu benn néeg laa noor dara wërum miir bi ñuy gis di yor kër gi dara wëru ko. amul sàkket bu ko wër. mu ne fay te moom moo nga dëkk Dakar tëgg si 3 étage wala 4. wàcc fa njaboot xëy waaw toll xam na ne boobu amu fa leen dugal wax naa ko macha allah ba mu ñëwee 4 xale la xaw ma juróomi xale mu bëggoon doo daal di andi ne andeeti bi ne ma fii mooy kër gi ma ne ko waaw mu ne ma noonu la daana baax ba ma ne ko moo koy wax di leen di toggal mu xam sa ab reer mu ne mu da koo jaram ñi ay dongalan nan tumuranke xam ne si ëtt bi la ñu fekk ëtt bi ne paax lëndëm këris amuñu courant amuñu dara boobu foofu la ñu fekk nga xam ne boobu mbaar mi dara nekku fi kër gi benn néeg fi ak ñaari néeg fi ak te boobu néeg raxaguñ ko sax subhanallah benn néeg bi ma fi naan si laay tëdd ak jenn xale yi ñi si des jigéen ñi daal tëdd ak seen maam nga xam ne dogu googu la àndaloon moom it ñaan yàlla yërëm ko jéggal ko ku baax la woon te am si yéene loolu wax dëgg yàlla daanaka moo jëmbal daara ñi xam ne boobu bi ñuy ne si kër gi dañ daan xëy ñu ne xale yi ànd buubu dem jàkk daal di jàng fa lañ jàng ba géeñu nit ñu daal di doxaat ndànk daal di ñëwaat teewul ba léegi si loolu la nekk di ko baagant lu yàgg sax nga xam ne bu noppee am na sama benn kër baay bu nekk si kaw ndindi sa kaw jégital yi ñooñu daan may boolub ceeb buñ daan añ nga xam léeg-léeg ñu tibbal ñu fàllu dem jëli ko indi ko ñu boole ko xam nga yëfi dong macha allah ginnaaw tumaranke yëpp daal ba foofu la ginnaaw bi mu tàmbalee dañ foofu la tàmbalee macha allah waaw sant sa baax nga xam ne biñ indee xale yi fii si gën a doy waar moom toogu fi lu mat 20 minutes toogu fi lu mat 20 minutes maanaam waxtu bi ko indi daa départ rek mu ne man kay dama toog damay julli gee rek te jug dem nga xam ne julli la rek jug dem moom xam lijjantiwul su xale yi tëdd ak seen bagage moom lijjantiwul loolu moom ba teg moom teg na ko sa loxo rek waaw politique rek am na jeex na ndeysaan loolu nag damaa mos a seet sëñ ci Abdou Lahad Boussa ñuy waxtaan bay yegg si yooyu ma koy wax ma ne ma barab amul solo foofu dama see jël xam-xam bëri nit ki ni jox rek am solo wallaahi ma ne ko loolu xam-xam mag a mag la yaakaar ji xam ki ngay jox rek am solo mu am solo wax nga dëgg ba suba wér na tabarakallah macha allah macha allah jërëjëf macha allah kàddu yi leer na te soññe bu bëree bay ma ci wax dëgg yàlla lu bëri mënees na ko cee jàngat ci jàngalekat bi ak ci waajuri xale yi mooy leen jàngalekat bi am na waaye tamit am na lu mu am solo mooy waajuri xale yi mooy dogo gi faaw mu am ci ñoom xam nga ne jëlee say gone Ndakaaru Njaay na mel gone yi nekk ci kër gu mucc nga yanu leen indi Tuuba jox ko ki nga koy jox ñaari néeg la am te nag néeg raaxuñu ko kër gi dara wëru ko benn néeg bi moo dongee ci fanaan beneen néeg bi moo yaayam ak xale yu jigéen yi nga ñëw jox ko mu ne la ëmb fu nga nga ne man sama yoon nekku ci yaa xam foo leen dugal moom li mu amoon soxla mooy leen gone di jàng tey jii ma nga ci ak dëgg ma nga ci barsàq tey ñoo ngi fii ñun ci àddina bi te am nañ qualité bu baax a baax te yàlla boole na ko ci ñam gërëm ndax ab jàngalkat alxuraan la woon te bëggoon na ko te gëmoon na ko tamit boole ci ndax gëm mënut a weesu doom ni mu neexee ci xol ñu bari léegi daanaka bu ñuy xool daara dañuy xool daara ju ligg wana mucc ay xale yi nañ tëdd fi yow nga buub say gone ñëw indi fii ci daara ji yoxal tey ji ma nga gis nga gone yooyu tey macha allah gone yi moom danañ ci woo kenn bu soobee yàlla laaj am njàng fu mu toll daara ji diir bu gàtt bi ñu ko samp ñett at ak léegi xale mën fee mokkal alxuraanul karim loolu mu wax dëgg yàlla yitte ju réy réy te yitte jooju sëñ bi defoon moom la xam ci yow mooy lan nit boo nekkee ak moom di ko jàngaleel mu xam sa pëstéef wax dëgg yàlla xëy suba indi lay doomam ma xam na ne bëgg nga jàngale mi te mën nga ko te wax dëgg yàlla loolu lay wane kon nag wax dëgg yàlla lii ma wax ne ku fi indi sa doom da nga ci am liñ ci bëgg wax dëgg yàlla sëñ daara ba wane na ko wax dëgg yàlla bu nekkoon ca daara ja nekkee fa nekk du rafet
yaakaar naa kooku du ko boole kenn damaa jël nag di indi doomi boppam di ko indil te wax dëgg yàlla loolu la def kon macha allah daara jàng moom tabaarakallah sëñ Mor gone yoo nga xam ne mokkal nañ léegi noo fas yéene defa ñoom mokkal gi da nga leen bàyyi rek ñu daal di dem daal di jàng xam-xam wala daara yi xew nag moom faaw moom bëgg naa moom des daara est-ce que mi ngi koy waajal def ay conférence ak tari yooyu waaw jërëjëf Cheikh Amadou Bachir waaw daara ji moom moo ngi waajal yooyu yëpp ay def ay tari incha allah conférence alhamdulilah ñoo ngi waaj sax benn jàpp nañ ko le 16 mars incha allah rabbi incha allah taala le 16 mars bi waaw ñoo ngi koy woote loolu moom suñu bis la tabarakallah ñoo ngi koy woote ñëpp ñoo ngi koy waaj loolu yi woote wun ngir bëgg ñu gis ñu wala ñu xam ñu wala dara ndeysaan waaye dañ koy woote ngir xale yi xam nga xëy chaque jour li ma koy wax nga yor sa jukki di ñëw rek di jàng bu yàggee day sàppi mooy loo bëgg ceeb léeg-léeg nga rek lekk ceeb ba mu yàgg mu sàppi la tey leen nga bëgg a lekk léegi nag yu sew sawaan yooyu nga siy dugal si biir ngir bëgg ñu gën a sawar kenn ku ne bu gisee sa moroom toog sa baas di tari ndeysaan nga bëgg lu mel noonu bu noppee si loolu ñu soññ la nga amaat pëseef ngir def lu mel noonu ndax fu ne doona toll jamono joo xamante nii njàngale mi fi mu toll mooy fexe ba xale yi bëgg li ñuy def buñ ko bëggee rek nga noppalu alhamdulilah buñ ko bëggul nag doo noppalu léegi nag su loolu la ñuy dox ñun toujours rek ñoom luñ bëgg rek macha allah ba fi ne toog ak ñoom yaatal leen ñuy waxtaan di kaf ñuy ree may ree ba nga jàpp ne mën ngaa ñëw sax ba jógee fi doo xam ne man maay suñu daara yooyu mooy fexe ba ñeme li ñuy def ba noppi bëgg li ñuy def ba noppi bëgg daara ji tabarakallah loolu rek leen si jublu macha allah tabarakallah kon dégg ngeen ko mbokk yi noonu ñu ne ko waxee daara ji diir bu gàtt bi mu tàmbali am na gone yu mokkal ba fas yéene naa def ab tari incha allah le 16 mars yaakaar naa bu ko yàlla dogalee mooy alxamis suba gi bu dee di soir yaakaar naa lay tombé ndax yaakaar naa tey la benn fan incha allahu taala kon nag ne ko ñëpp mbokk yëpp bàyyi xel incha allah danañ xool yëpp affiche yëpp jàllale wale ko ci kii bi ngir nit ñi mën koo bàyyi waal xel incha allah fii nga xam ne mooy daara ji nga xam ne mooy daara mahadul abdul xadim li tahfid al quran al karim wa tarbiya islamia ci njiital sëñ Mamor mi nga xam ne mooy borom daara ji mu nekk daara ji doo ko tàmbali joo xam ne wax dëgg yàlla am nañ yaakaar fa ñuy dégg daara yu mag yi incha allah danañ ko fa dégg te loolu moom wax dëgg yàlla incha allah mën naa wax ne sax yaqiin lañ ci am incha allahu taala ndax wax dëgg yàlla li yàlla digle moom la nekk te yàlla du wama rabbuka bi dhallamin lil abid yàlla du tooñ kenn nit ku ne li nga ko ji rek moom la lay fay te wax dëgg yàlla nit ki nangu naa sonn ngir am lu baax yàlla lu baax lay fay waaw yàlla du tooñ kenn te daara ji wax dëgg yàlla tàmbali na ko ci tàmbali woo xam ne ànd naa ko coono ba mu agsi ba fii ba mën nañu wax ne kon lépp sotti na incha allahu taala kon ñoo ngi leen wax mbokk yi ñoo ngi leen woo bu baax ci bis boobu nga xam ne daara ji mi ngi koy waaj mooy le 16 mars te bala ñu àgg foofu bëgg naa mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan képp koo xam ne yaa ngi seetaan nga man koo donte la da ngay jël sa adde aw ñaat téeméer la nga yónnee ko ci daara ji sax li wajhillahi taala maa ngi koy sàkku ci yéen ñu def ko ngir dooleel daara ji dimbale daara ji ku mën lu ko ëpp fa lillahi alhamdu nga def ko incha allah bu ñoppee numéro yaa ngi noonu ci suuf képp koo xam ne mën nga ko daal ñoo ngi lay wax li wajhillahi taala ngir jëm alquranu karim Serigne Touba mi nga xam ne moom la ñu yaakaar nekk ci dëkkam bii di fi jàngal alquranu karim ngeen taxaw daara ji nga xam ne mooy daara Abdul Xadim yow mi ko man mën a tabax boo ñëwee sax nga tabax daara ji karol ma kaw gi ba ci suuf gi ba ci kaw lépp ngir gone yi mën fi jàng alquran boo mënee yokki néeg ci daara ji nga def ko ngir daara ji mën a jëm kanam ndax kii ma gis ku ko toppatoo ay doomi jullit danañ defaroon na moom te boobaa lu muy gën a bari société bi gën a baax bu ëllëgee ndaw ñi réew mi mën leen a jëriñoo macha allah sëñ Mamor ginnaaw bi xam naa yëf yaa ngi kii nga jàllewaat kàddu yi nga xam ne jafe-jafe yi nga xam ne daara mi ngi koy njàkkoonteel yow ma wax dëgg yàlla nga wax ci leen incha allah ñu jàllale kàddu yu mujj bu ñoppee woo ab xale incha allah taala incha allah waaw Cheikh Amadou Bachir daara de moom mbokk yëpp dañuy xam ne rombub sëñ daara damay wax ne boo ko rombee ne ko massa ndeysaan ne ko massa la nga ko war a njëkk wax ba ne la ab sëñ daara ne ko massa fa am mbokk mos a toogal muy wax lu xorom mu ne ab sëñ daara foo ko romb rek xàmmee ko ma ne ko coono yee tax wallaahi coono yee tax léegi nag nan massawu li si am soo nag mooy nit ñëpp ak ki si nekk ak ki si néewut ki si nekk moom li ma koy wax rek di ko wax sama bopp rek mooy mu gëm xam lim nekk mooy lan tabaarakallah li am solo mooy nga xam li ngay liggéey mooy lan tabaarakallah ak li ngay xëy di ko def lan la ba xam am na njariñ wala amul njariñ wallaahi macha allah damay wax ne li nit ñi wax lépp si alal loolu lépp ay jaaruwaay la ay tur la ñu tudd rek waaye boo xamoon li nga téye yow ba man saa xëy di ko def macha allah moom loolu kenn mën la koo fay wallaahi jiwu rëy woowu it boo ko xamee ak maanaam yow ak kontaan ngay am mooy toujours rek nay jàkkamtee ba xëyaat dugg sa mbaar macha allah man yàlla na toonoo fi mu ne bu ma dalloo alarba damay jàkkamti samedi jotaan lool ndax léegi day am xale yoo xamante ne day bégal ba noppi da ngay namm loola te boo deful dara te boo jàngalu da ngay xëy wër toog ndeysaan sa bopp rek ngay nekk waaw sa bopp rek léegi doo nekk dara léegi nag loolu tamit tabaarakallah duñ si gën a góorgóorlu it moo gën macha allah bu dee tamit lu mel ni
ñu war a ne si bit te man dara seen alal yi ñu koy jël di ko def si daara ndeysaan wallahi surtout wallahi di toog mbokk mu am solo danaa jàllay kàddu mu jàmbaaral si daara yi donte ne la muy def mën na ne jàmbaar la ndax xale yi moo leen jox ndékki mbir mi macha allah ñooy wax suñu Ousmane Sène macha allah dëkk fii si wetu kër gi am si yéene lool te bëgg ko lool te du ko mos a tardé loolu muy def kenn sëntu ko tabarkallah te bi mu koy def it damaa bett ndax da koo xëy di ko def benn suba ñu ma ne ma daa am ko fi indi oto mburu bi dafee wàcc ay mburu ma ne ko loolu da ngeen koy laaj ba xam da koy jaay wala ku mu koy jox ndax man xaw ma si dara ndeysaan ñu xëyaat téye nañ ko fi ba mu fanaan lekkuñu ko ba mu xëyaat indiwaat ko si laay laajte ne loolu da ngeen koy laaj ba xam si la yónni benn bu demee ba xam ne moom bëggul ñu xam ko waaye faaw ñu xam ko ndeysaan si la ko waxee soxnaam ne ko man maa koy jox man maa koy jox xale yi nga xam ne loolu laa si toll ndeysaan nga xam ne jox na ko daa yebal oto bi ne ko dama wàcc fa mburu mu waaw dafa wàcc bi mu ñëwee tamit daara ji dafa sàmm lu waral mburu mi moom ndeysaan waaw ndax waxtu su indee ay daara rek lu mën a doon rek daan ko indi ba si man ne ma lii ak lii leen fi indi ma xam lu mu doon ma lijjanti ba xam fu mu jógee macha allah ndax comme ak njaboot lan yor te njaboot jàmbur lan faaw ñi sàmm wallahi loolu moo koy waral léegi nag ndimbal daara damay wax ne lu sa waay def rek du tuuti kaasu café fi mu ne kaasu café fukki kër ku nekk doon andi benn kaasu café bu dégg daara ji nan lay toll wallaahi loolu ndimbal la nit du ne damay xaar ba am alal si li nga toll te am ko rek si nga mën a dimbale daara wallaahi sañu laas waaye tamit ne am nan barab boo xamante ni sax moo gën a yaatu moo kër gee taqaloo macha allah daara lañ fa bëgg ak jàkka macha allah am sa yéene lool te néew sa doole ñu koy dangaat ñëpp pour du si waaye man amati mu def ko loolu moom danañ ko jël wane te yàlla tax incha allah rabbi loolu daal dañuy soññ ñëpp rek macha allah incha allah rabbi alhamdulilah numéro téléphone bi képp koo xam ne bëgg naa jot suñu Mame Mor ci daara ji incha allah ban numéro lay jaar 76 648 86 81 moom mooy numéro Tigo bi orange bi 77 800 35 29 74 29 74 waaw mooy macha allah tabarakallah macha allah jërëjëf sëñ Mame Mor Sànqe ci kàddu yi am na solo lool dégg ngeen ni mu ko waxee noonu daara jàng noonu macha allah ndeysaan liggéey bi muy liggéey fii teewut yëmu ci waaye bëgg naa yaatal daara ji wut barab boo xam ne daara ji rek ko koy moom nga xam ne dana am ab jullikaay am daara joo xam ne dañ ciy jàng alxuraan mucc ay macha allah kon mi ngi noonu ni ma ko waxee rek bi may wax noonu naan kenn ku ne sànni wërsëgëm ci daara ji xaw ma ne sax am nay naal yum naal te fekk gis dégg nga ko naal yaa ngi noonu kon wax dëgg yàlla julli ñi nañ jàppalante kenn ku ne li nga am ci nga mën a jariñee sa mbokkum jullit waaw mu néew yow mi nga xam ne yaay xeeb am nga téeméer yónneel 200 yi yàqulal dara te bu yow ma xam la ko yàlla fayee la nga xam ne yàlla moo mën a fay yow mi nga xam ne amoo ñaar téeméer bu ko xeeb yónneel saw 200 waaw yàlla moom mooy ki nga xam ne nee na man dha alladi yuqridu allaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu adaafan kathira loolu moom alhamdulilah yàlla mooy laaj ci nee na ana kan moo koy lebal ana kan mooy lebal yàlla ci daara ji nga xam ne mooy daara Abdou Khadim maa ngi leen koy laaj yéen jullit ñi yéen murid yi ñi nga xam ne yéen safa alquranu karim ana kan mooy lebal yàlla ci daara alquran ji nga xam ne dañ koo taxawal ngir bëgg koo def daara ba ilaa yawmi diin kon loolu mooy yóbbante bi incha allahu taala kon ñu bàyyi xel numéro yaa ngi noonu incha allah képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak suñu Mame Mor rek moo xam ne ngaa bëgg a indi sa doom ci daara wala nga bëgg a jàpp ci daara ji boo jaaree ci numéro incha allahu taala da nga ko jot ñu suñu Mame Mor xale bi mu bëgg nga wol ma ko mooy doomi suñ kii yooyu nga wax benn doomam mu ñëw toog fii waaw Mouhamadou Lamine Mouhamed Lamine kaay moom la doonte am na fi yeneen xale sax ndax ñoom it li fi foofu li fi mat a seeraale ndeysaan leer laa la mooy ñoom it ñam bàyyi woon njaboot ga ba léegi am nañ pas-pas boobu di indiwaat ay xale ginnaaw bi fi maxtaar di it ñoom ñoo ngi indiwaat ay xale ngir pas-pas boobu macha allah waaw wallaay jóg fi daanaka toll nañ si 8 wala 9 nga xam ne am na fi njabootam ñett macha allah sëñ Maxtaar yàlla ak sama borom doolu yéen maa ngi jégal barke alxuraan karim macha allah xale bi na ñëw toog nii ma laaj ko tuuti rek ndeysaan toogal noonu jàkkaloog kii bi am micro bi nangul nii toogal nii jàkkaloog micro noo tudd Mouhamed Lamine foo dëkk Dakar macha allah an sa waajur bu góor Fatim daa génn àdduna ndeysaan bàyyi nga koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla doolu yéen maa ngi jéggal kañ nga ñëw ci daara ji yàgg na mën na at daal macha allah foo toll mokkal nga allahu akbar macha allah yow moom du ma la sonal du ma la def dara léegi tarin ma fenn rek foo la neex rek alhamdulilah sax bu la neex ngay tarik ko
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ndeysaan ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه subhanallah ونحن أقرب إليه من حبل الوريد allahu akbar إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد la ilaha illallah ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد subhanallah وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد la hawla wa quwwata illa billah ونفخ في السور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد subhanallah لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد subhanallah sadaqallahu al-azim صدق الله العظيم barakallah masha Allah jërëjëf jërëjëf Mouhamadul Amin masha Allah yal na yàlla def la mag yal na yàlla def la mag def la magum lislaam ndeysaan yal na yàlla yërëm sa waajur wa ak alquraanu karim waaw coono yi sëñ daara yi jànkoonteel ngir gone yi xam billahi alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum yéen ñi am boo leen ko xamoon ak def seen alal ci daara njariñ lim leen mën a jural àdduna ak àllaaxira kenn du romb daara di rombale aw téeméer mu nekk sa poos ngay romb daara ji jàll te bàyyiwoo ko fa damaa jëli nag yor alal nit soxla barab nga xam ko man ko sëñ bi alal ji ñu yor amul dara lañ ciy yóbbaale wallahi alazim kuy dem juróom benn mètre percal wala juróom ñaar moo lay topp jeex na takk parfois bañ lay sotti loolu lépp boo ko xoolee du mat ñeenti junni alal ji nga fi bàyyi say njaboot ñoo koy dond te xamul luñ ciy def ñu baax ñi ma xam de kenn rek doy na ci sëñ Abdourahmane mii fi mujjee jógee lim sonn ci diine alal daan ko dikkee fu ne yaakaar naa bàyyiwu fi lu ak njaboot mën a dond te la ko waral mooy lim amoon lépp doon na ko def ci alquran waaye yëmu ca di dimbali nit ñim tane woon ñoo ngi ñaan borom subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla defal suñu dund gi lépp di alquranu karim yàlla na yàlla gërëm suñu dund gi sëñ Mamour incha allah kàddu yi mujj yi bu ñu noppee jël barab bi incha allahu taala ñu ñaan. waaw kàddu yi mujj yi de mooy sant leen. gërëm leen bu baax si. incha allah seet gi. sant nañ si bu baax a baax. di sant suñu tamara bi. ak moom coonaam yi mu si am. ak yow déet ji nga xam ne da nga ko see am. te lépp nag ñoo ngi wax ne. sa taxawaayu waajur la. waaw liggéey bi lu si nit gis rek. sa liggéeyu waajur la. pas-pas bi it ak gëm-gëm gi ñu am. si moom dañ ko daan gisee. ndax damay wax ñu bari na leen Sëñ Fallu mooy jàngalekat boo xamante ni day jàngale tadu wax. di jëf te du wax lépp lu mu lay def rek moom da koy def sa kanam ngay gis. macha allah waaye daje ni dinu waxtaan man nee naa daal jóge fa mosuma ko gis. ndeysaan di waxtaan ak ñun. waaye daal koo si romb tey. xam ne danga Sëñ Fallu ndax ay tànneef la wax dëgg yàlla loolu nag sant na sa baax di ko nuyu baax. alhamdulilah di sant mbokk yëpp rek. yal na ko yàlla fay. yàlla def fépp jàmm si réew mi yëpp. amiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin liggéey yëpp. amiin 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 ak Cheikh Khadim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Mamor mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen émission bi di kaddu daara ngeen koy am ci seen site bi Rafah TV ngeen di ànd ak seen mbokk seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye daara yi daara alimu xabi Touba Sourah ñoo ngi nii lii lañ leen indi woon ci daara ji nga xam ne mooy Mahadul Abdul Khadim li tahfidh al Qur'an al karim wa tarbiyat islamiyya
ci njiital Serigne Mamor Sànq mi nga xam ne mu nekk jàmbaar macha allah mi ngi noonu daal tabarakallah ñuy leen di jox dig daje ci yeneen émission di am mbégte bu baax ak contentement ci topp gi ngeen di topp site bi Rafah TV rawatina seen émission bi ba nga xam ne saa yu ñu ko gëj a def rek wax dëgg yàlla ngeen nemmeeku la ko waral wax dëgg yàlla di leen wax ne liggéey bi mook daara ji lañ boole macha allah moo ko waral waaye nag tabarakallah ñun moom daara rek mooy suñu yitte loolu ñu naan ñun alalu daara la ñu ngéntee loolu gaa yi di wax alalu daal la ñu ngénte te si la ñu ngénte si la ñu def lépp wax dëgg yàlla tabarakallah kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi sant sëñ Fallou mi nga xam ne moom lañu àndaloon ci caméra bi macha allah moom tamit di ko gërëm bu baax a baax di gërëm waa ñi nga xam ne ñooy seetaan Rafah TV yëpp di leen jox dig dajaay beneen yoon ci beneen émission Kaddu Daara ak seen mbokk seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye Daara alimul xabir wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillahi rahmani rahim وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب